alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursaliin sayyidina wa mawlaana muhammadin al makiin wa ala aalihi wa sahaabatihi wa taabi'iina lahum bi ihsaan ilaa yawmi ddiin. di nuyu bokki yi fi teew yépp di leen ziyaara. noo ngi leen di ndokkeel ci weeru tedd wi di ñaan yàlla mu nangul nu sunuy jëf te fulal nu ko. leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nuy dellu si di sant sunu borom bu baax ci jataay yu mel nii, ndax dafay jataay yooyu lépp ngërëmu yàlla la, di jataay yooyu lépp mbégtem Sëriñ Tuuba la. muy toog di fàttaliku li nu indi fii ci àdduna te bàyyi nu fi ni ko Sëriñ Saliou daan waxe, te mooy dellu ci yàlla, delluwaat ci njàngale Sëriñ Tuuba, gëstuwaat ko bu baax ba xool nu ñuy tooge. mu mel ni kon jotaay bi tey dañ koo jëme ci noonu ni ko Sëriñ Cheikh naa waxe mooy wéetal yàlla, tawxiid ak mafhumu tawxiid ci njàngalem Sëriñ Tuuba ak solo si mu am. waaye ma bëggoon bala ñoo dugg ci ni ko sëriñ bi jàngalee nu defal ko benn laltaay bu ndaw boo xam ne dana tax bu ñu àggee ci li ñu sëriñ bi jàngal ñu gën ci mën a am ak dégg. laltaay bi mooy leeral baatu tawxiid lan lay tekki. tawxiid baatu ak tawxiid ci làkku arab mi ngi bàyyikoo ci fi'aali waxada yuwaxidu nga ne tawxiidan. bu defee nit ki koy def mu waxit lañ koy wooye. li muy tekki mooy wéetal yàlla. boo wéetalee yàlla ber ko ba dara du bokk ak moom la mu moom, doo ko niróoleeg dara, ci jëmmi boppam ak ci meloy boppam. ber yàlla ba doo ko la mu moom doo ko boole kenn. ber yàlla ba doo ko niróoleeg jenn jëm. ber yàlla ba ay meloom doo ko niróoleeg kenn. loolu la ñuy tuddee tawxiid. arab di wax waahid, di wax ahad, di wax waxiid. lépp li muy tekk rek mooy beru, ku beru. kon yàlla dafa doon ku beru, amut moro, amut niruwaale ci dara. maanaam tawxiid ci jàngalekati tawxiid yi bu ñu ko waxee nag ñoom mooy nga ber yàlla ca la mu jagoo ci melo yi li ñu tudde al uluhiyya ak al rububiyya ak al asmaa wa sifaat. ber ko ci yàlla di yàlla, ber ko ci yàlla di ar rabbu, nga ber ko ci ay turi boppam ak meloy boppam nga bañ ko niral dara. loolu la ñuy tuddee tawxiid ci dëppoo jàngalekat tawxiid yi. sunu boroom bind gi mu bind monde bi, bind asamaan ak suuf, bind it mbindeef di leen dundal, di leen wërsëgal, di leen rey, di leen dekkal. loolu dafay doon yëg-yëgu doomu aadama bi jëkk muy jàng dara, jëkk muy dugg ci jàng dara. dafay yëg ni yàlla moo bind asamaan si, moo bind suuf si, mooy joxe wërsëg, mooy wàcce taw. moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñamu doon woo ci tawxiid
sunu borom ni ko moo ne boo leen laajoon de ni leen kan moo bind asamaan ak suuf ñun de yàlla ko def wala in saaltahum man xalaqa samawati wal arda la yaquluna allah mu ne ko moo ne boo leen waxoon de ni leen kan moo leen di wërsëgal kan mooy wàccee taw bi ba tax seen mbay man di ñor ñu ne la yàlla mi ngi leen di woo ci tawhid waaye dafa am loo xam ne dañu koy yëg jëkk njàng muy yëg ni yàlla moo bind bi de moo bind asamaan ak suuf yëg ni yàlla mooy wàccee taw bi ba wërsëg yi ñaam bi ci bàyyi waaye nag yàlla lu lépp teewul jaxase di am ci nit ñi ndax dafa doon li ñuy wax latif dafa doon jëmm joo xam ni bët du ko gis mbindeef yi sax am na ci mbindeef yoo xam ni bët kese mën leen a gis fokk da ngay jël li ñu tuddee microscope doo leen mën a gis yàlla nag latif la laa tudrikuhu al-absaar gis agut bu wax ak nit du wax ak moom ci jàkkaarloo jëxëran mu leer nañu ni waaye day wax ak mbindeef mi mu war a xijaab ci ginnaaw kiraay naka noonu buy jëflante ak mbindeef it yàlla lu mu lay may du càggee ni mooy wàcc nga jàkkaarloo moom mu yëkkati ko jox fokk dafay am fu mu ko jaar fokk dafay am sabab jaar-jaar boobu nag ak sabab boobu ak noonu muy ñàkk waxeek nit jahran lu weesu nga xam ne fokk mu jaar ci barab comme ni ma ko wax maa kaana li basharin an yukallimahu llahu illa waxyan aw min waraa'i xijaab aw yursilu rasulan yàlla du wax ak mi def mukk ndara bu wax yu lay doon mbaa ci ginnaaw kiraay mbaa mu yónni ndaw noonu nga xam ne du wax ak nit ci lu dul wax yu mbaa ci ginnaaw kiraay naka noonu jëflenteem ak mbindeef yi it noonu lay dem du jëflenteeg ñoom mubaasharatan yàlla bu la bëggoon a may ñeenti junni du cagee mooy wàcc fam ñeenti junni jox la fokk daf koy jaarale ci jëmm koy jaarale ci jëmm kon ràññatle diggante jëmm jooji yàlla jaarale ci moom mbir mi ak jëmm yàlla ma ko jaarale ci moom loolu la ñuy tudde tawhid nga ràññatle jëmm ji yàlla jaarale ci moom mbir mi ak jëmm yàlla ma ko jaarale ci moom nga ràññal leen ba yàlla di yàlla jëmm jooju di jëmm jooju loolu la ñuy tuddee ak tawxiid mooy ber yàlla kon loolu mooy liggéeyu yonente yi seen liggéey mooy ñëw ngir xàjjaleel nit ñi yàlla mi yónnee ak kam yónni yàlla mi jaarale ci mbir mi ci loxol nit ak moom ma ko ci jaarale nga xàmmee ki ñu ko jaarale ci loxoom ak ka ko ci jaarale loolu mooy rôlu yonente yi ndax yàlla bi muy tudd yonente yi nekk nañu xisab Nuux ak Hóot ak Saalix ak Luut ak Shuayb ñoom ñëpp ñoo bokk benn wax bu ñu wax muy inni lakum rasulun aminun fattaqullaha wa ati'un ndaw laa lu yàlla yónni ci yéen ngir bëgg ngeen ragal yàlla te topp ma kon cër boobu ci doomu aadama am ci mbir mi nga xam ne moom lañ yónni fokk moom ngay waxal mun la ragalal yàlla jaamul yàlla waaye nag jaamul yàlla te topp ma kon ba tey nit da ci amaatu cër ci mbir mi xajale gi nga xajale nag diggante cër bi nit ki am ak la cay wàllu yàlla loolu la ñuy tuddee tawhid suñu borom dellu ni yaa ayuha alladina amanu atiihu llaha wa atiihu rasula wa ulil amri minkum suñu borom moo digle yéen ñi gëm na ngeen topp yàlla na ngeen topp yonente bi na ngeen topp kilifa yi yore seeni mbir waaye ba tey ràññeet le war a amaat foofu ci topp yàlla ban cadre lay doon ak topp yonente bi ci ban cadre lañ koy topp ak wulaatul umur yi ñi nga xamante ne dañoo jël njàngalem yonente bi jàllale si ko ci yow fan nga war a yam ci topp leen façon topp yooyu fokk nit ki xaajale ko tawxiid doog a mën a am mu dellu waxaat ci beneen aaya ni li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbixuhu bukratan wa asila foofu ñetti damair am na fi fokk nit ki xàjjale damir ju ci ne fa mu jëm fa mu dellu
lan moo ci cërub yonente bi ak lan moo ci cërub yàlla xàjjale googu ba mu leer yàlla di yàlla yonente bi yonente bi etu ansiruhu tuwaqqiruhu yonente bi ko watu sabbihuhu bukratan wa asilan loolu yàllaa ko xàjjale googu loolu mooy ak tawxiid kon xàjjale googu rek àqi yàlla ak àqi ka ñëw di la woon yàlla loolu mooy liggéey bi yonente yi daan liggéey moo tax mu yónni yonente yi ngir mu leer ci boppi nit ñi téere yi mu wàccee it loolu yi moo tax mu wàccee ko ngir bëgg mu leer ci boppi nit ñi ngir dëgg leer la dul dëgg it leer ñu xàmmee kii wone ak la muy wone xàmmee kii wone ak la muy wone yonente bi dafa ñëw ngir wan la nga xam moom lan mooy ak cëram nga xamit la mu lay wan waaye gannaaw bu yonente bi jàllee it ka ko jëlewaat ci yonente bi ñëw di la ko jot li muy wulaatul umur yi nga xam ñoom itam seen cër xaajale boobu rek laa jublu wax ni mooy li ñuy tuddee tawhid ba dara du jaxasoo ak dara yonente bi yàlla jëkk yónni ngir mu régler si problème boobu problème mu jaxaseeg doomu aadama yi mu ràññatle ko ba lenn lu ci dañ jox ko palaasam ka ci jëkk mooy noox alayhi salaam noox dafa ñëw fekk nit ñi jaxase ka doon woote ak la mu leen doon woo jële doyloo ki leen di tegtal ba jéemu ñoo gis la mu leen doon tegtal ba noppi nag dëgër ca bopp wala ci dëgër ca bopp ba mu mel ni dañu leen ko mooñaale ñu ko jaxase ak seeni deret loolu lañuy jàng ci xisab Nuux bi muy woo ay nitam ci tawhiid ci wéetal yàlla ñoom ñu dëgër bopp ne laa tadarunna wuddan bu leen bàyyi wudd wala suwaan wala yaxuusa wa yaxuuqa wa nasra seen aliha yi seen yàlla yi bu leen leen bàyyi loolu mooy ñu dëgër bopp rek ci li nekkoon ci Sahih Bukhari yi dafay wax ni tur yooyu turi nit ñu baax lañu wax wudd ak suwa yaxuus yaxuuq ak nasr dafay wax ne turi nit ñu baax lañu wax waaye bi ñu fi jógee seytaane moo ñëw déy seeni nit ni leen nañu wut seeni estati dañu wut lu mel ni seeni photo samp ko ci béréb yi ñu daan toog ñoom te tuddee ko seeni tur ñu def ko bañ ko defee tàmbaliwuñu rek di leen jaamu ca saasi dañoo kon ne ndax ñooñu lañ def leer na ci ñoom waaye dañoo dem ba ñooña jóge fi ñeneen ñi ñëw wóotu leen fa seytaane tàbbal ci seen xel ni leen ñii dañu leen fee tegoon ngir jaamu leen ñu tàmbali leen a jaamu kon jaamu xelam li ko indi ci kaw suuf du rek luñ jekki-jekki bëgg lu baax ci lañ ko tegoon muy nit ñu baax ñu fi nekkoon ñu jël seeni estati teg leen ci ay béréb di leen xool ñeneen fa tegoon jóge fa ñeneen ñëw jaawale ak jaawale moo fi indi jaamu xelam ci kaw suuf Ibnu Jarir nett li ni ñoo ñii alxuraan tudd ci suurat Nuux ay nit lañ woon ñu baax ci diggante aadama ak Nuux lañ fi nekkoon ni amoon ni ñett ñu leen toppoon di leen roy waaye bi ñu faatoo seen àndandoo yooyu daal di xalaat ne te ñu war a def seeni portale ndax ñu gën ñoo mën a xiirtal ci ak jaamu yàlla loolu lañ jubloon buñ leen fàttalikoo ñu gën ñoo mën a xiirtal ci ak jaamu yàlla waaye ba ñu defee seeni portale bàyyi leen fa ñeneen dañoo ñëw Iblis dugal ci seeni xel ni leen ñii seen bàyyi bi ñu koy portale bi ñu koy desee di ko fi teg nii dañu leen daan jaamu gannaaw yàlla taw bi ñu daan am ak wërsëg yi ci ñoom ñeen di daan jaar moo tax ñooña di ñaan ñooñu di sàkku ci ñoom ay xéwal ba far jaamu xiram sax ci kaw suuf léegi nag Nuux biñ ñëwee ngir di leeral si loolu nag ñu dëgër ca bopp ba kenn mu leen ca jële ma ni kon loolu benn la muy nit ku ñëw di la wan yàlla nga jaawale koog yàlla moom lay wan loolu benn la ci yi fi indi woon ay jafe-jafe ci àdduna bi surtout jafe-jafe jaamu xel mu des benn sabab suñu borom dafa def lu mu doon ci sabab la koy teg
yéefar ñii wedd yàlla la tax ñu weddi ko mooy sabab mooy xërëm ba ñuy jaamu ñoom. waaw sabab nit ki dem wut suuf su baax dem wut ay bulldozer dem dëjji ëkk dem wuti aw jiw la ca war ci poudre ak engrais lépp mu def ko ci ba nga xam ni bu lii masaan am rek fokk nangam moo cee topp te mooy léppay baax. yéefar bi wedd yàlla sabab boobu mooy ab xiramam bi mu jàpp moom ba tax mu bàyyi yàlla waaye suñu borom toujours dem na bu ne muy leeral nit ki bëgg mu xàmmee sabab bi ak ki nga xam ne mooy bind résultat bi ginnaaw boo defee sabab bi mu dinu xamal ni sabab dafa am fu mu yam foo xam ne mënu ko weesu ndax nit ki li mu fabee jiw wi ba dugal ko ci biir suuf si rek jeexal na ca foofu la mën a yam di xaar waaw kan moo xar jiw boobu doom saal boobu wala doomu gerte boobu kan moo ko xar génne ca njabat lu tooy njabat loolu génn ba bënn suuf si génn ci bët si kan moo ko def yàlla ni leen kan moo def loolu yàlla inna allaha faaliqul habbi wan nawa ginnaaw boo fa bees doomu gerte ba dugal ko ci suuf si génn nga ci mënatoo ci dara waaye yàlla moo xar doom bi génnee ca njabat lu tooy yuxrijul hayya minal mayyit ba njabat loolu génn bët ci suuf si génn jamono bu ne nag tawxiid na loolu la suñu borom di jàngal nit ñi ngir ñu bañ a jaawale ba ci sabab ñu bañ koo def mu doon ab xiram bu ñuy jaam mu xamal la fa nga ca mën a yem ni la inna allaha faaliqul habbi wan nawa yuxrijul hayya minal mayyit wa muxrijul mayyit minal hayy dalikum allah kon jullit li ñu ko digal ngir tawxiid mën a leer mënta ñàkk sabab lu ngir dañu ko digal waaye nag na xam ne sabab lu fépp lay def waaye lay tax sabab ba am résultat loola dogalub yàlla lay doon te yàlla leeral na ko ci alxuraan leeral boo xam ni leeral lu xel la du ko nattal doo nattal leen bi nga xam ne doomu gerte bi ji ko ci suuf la xar doom ba génnee ca njabat lu tooy du yow defoo ci benn effort kon jullit mënta ñàkk sabab waaye nag bu sabab loolu nag yëpp na xam ne lay sottal liy sotti yàlla la loolu mooy li alxuraan saxal loolu nag ab muxaddima la bu ma bëggoon ñu jiital ko ci tawxiid bañ xam dëgg fi ñu jëm ak lan la yonente yi daan jàngale ak Sëriñ Tuubaa lan la ñu jàngal ñu door a dugg na kon ci mafhumu tawxiid ci biir njàngaleem Sëriñ Tuubaa ak solo si mu am kon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu njàngalem tawxiitam la ci jëkk mooy daf koo teg ci kenu yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon njàngalem tawxiid yonente bi ci xadiisu Jibril boobu ñuy nettali te Umar ibn al-Xattaab radiyallahu anhu nettali ko baynama nahnu juluusun inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam iz talaa alayna rajulun shadiidu bayaadi siyaab shadiidu sawaadi sha'r laa yuraa alayhi asaru safar wala yacrifuhu minna ahad xataa jalasa ila nabii sallallahu alayhi wa sallam fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wadaa yadayhi ala faxisayhi xadis boobu Umar ibn Xattaab moo ko nag la ñu di ko tudde xadisu Jibril ñu wax ni dañoo toog fi yonente bi benn bis am benn waaye bu ñu tëll ñëw sol yëre yu weex tàll am kawar bu ñuul kukk gisuñu ci moom jeexiti tukki te kenn ci ñun xamu ko mel ni bi mu ñëwee rek am nañu tuuti ak jaaxle ndax mel na ni gan la ba noppi mel ni it fa mu jóge soriwul bi mu ñëwee ba sukk ci kanam yonente bi sallallahu alayhi wasallam laaj ko ni ko axbirni anil islaam islaam da ko jëkk laaj lan mooy al islaam yonente bi leeral ko ni ko mooy nga seere ni yàlla kii buur tashhadu an laa ilaaha illallah
wa anna muhammadan rasulullah di julli di woor di natt asaka aj mag mu ne ko lan mooy al iman mu ne ko al iman andil ko juróom benn ponk ne ko mooy al iman an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wa tu'mina bil qadari xayrihi wa sharrihi ma ne ci xadiisu jullit boobu ci la sëriñ bi sukkandiku tereen bi ñu tuddee tasawudu sixaar ba noppi nag détaillé ko kon njàngaleem tawxiid itam daf koy teg ci sunna xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wasallam indi nag ay détail ay leeral sëriñ bi ci am njàngaleem ci tawxiid danañ ci dégg ni tawxiid daf ko xaaj ñaari xaaj bii mu tuddee ko tawxiidu takallum bii mu tuddee ko tawxiidu taaruf bu njëkk boobu muy tawxiidu takallum mooy tawxiid bi nga xam ni nit ki daf koy jàng fas ko ci xolam wax ko ci aw làmmiñam mooy tawxiid bi nga xam ni danga koy xam fas ko ci sa xol wax ko ci sa làmmiñ boobu mooy tawxiidu takallum bu ko defee mu làmboo lépp luy melaw mat wu suñ borom yelloo nga jox ko ko lépp luy melaw mànkite nga soril ko suñu borom tabaraka wa taala tawxiidu takallum mooy làmboo yooyu tawxiidu taaruf mooy tawxiid bi nga xam ne da nga koy dund yëg ko da nga koy dund yëg ko te mooy wéetal yàlla ci ak jaamu wéetal ko ci ak cofeel wéetal ko ci ak sellal wéetal ko ci ragal ko wéetal ko ci yaakaar tawxiid boobu ñaari tawxiid yépp nag dafay leere ci biir alquran bu ne maa lakum min ilahin xayru kooku tawxiidu takallum dugg na ndax lu ñuy xam la di ko fas waaye wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an mooy tawxiidu taaruf mooy tawxiid boo xam ne dañ koy dund yëg ko ñaari tawxiid yooyu la sëriñ bi saxal ci téeréem bi ñuy tuddee Masaalikul Jinaan moom la wax ni wa ba'du fa tawxiidu lil qismayni munqasimun fa saara tawxiidayni fa awwalun takallumun wa thaani taarufun laa tunkiran bayaani tawxiidu takallum boobu mooy bu mu saxal ci li ëpp ci téere yi ma tuddoon muy tasawudu sixaar ci buntub al iman ba mu koy détaillé ak tasawudu subbaan ak mawaahibul xuddoos ba noppi nag mu gën a dolli détaillé foofu ci mawaahibul xuddoos boobu tawxiid boobu mu tudd ci téere yooyu moom la ñuy askanale abul hasan al ashari moom la ñuy tuddee tawxiidul ashari te mooy saxalal yàlla meloy mat yépp suñu borom tabaaraka wa taala bépp melo buy tekki kamal mat rek melo woo na ko moom yàlla tabaaraka wa taala bépp melo buy tekki ak mànkite rek sori na ko moom yàlla tabaaraka wa taala waaye dadi melo yooyu yépp nag ñaar fukki melo yii ñu tudd ci biir téere bi tudde ko tawxiidul ashari yi ñaar fukki melo yooyu ñooy ndey melo yooyu melo woo ca dàq rek day dugg siwaat ci biir ñaar fukki yi moo tax mu tënk ko ci ñaar fukki melo te ñaar fukki melo yooyu li ci dafa sax ci alquran ci tegtal bu leer ak nag tegtali xel yu leer ñaar fukki melo yooyu mu seddale ko ñeenti cër la seddale ñaar fukki melo yi mooy def ko as-sifatu nafsiya muy benn as-sifatu salbiya juróom lañ al sifatul maani juróom-ñaar la al maanawiya as-sifatul maanawiya di juróom-ñaar bu ko defee ñaar fukki melo yi moom lañ xaajaat ñeenti xaaj yooyu moo tax day wax moom sëriñ bi ci biir ay diyaadeem ak yàlla ne allahumma inni muqirrun laka fi hada al yawmi wa ba'dahu bil uluhiyyati wa bil wahdaniyati wa bil nafsiyati wa bi baqiyati salbiyya wa bil maani wal maanawiyya wa bil rububiyyati wa bil asmaa'il husna day saxalal yàlla al uluhiyya bu mat sëkk
ak waxdaaniya gu mat sëkk ak sifatu nafsiya ak sifaat ak alwaxdaaniya ak sifaatu salbiyaani ak sifaatul maani ak sifaatul maxnawiya. bu ko defee ñeenti xaaj yooyu moo xam léegi te mooy as sifatu nafsiya mooy alwujudu hiya sifatu nafsiya allati laa yudraku al mawsuufu biduniha. day def lu amul kenn lu ko leer moo tax alwujudu mooy jiitu mu doon benn melo bu beru. li ñu tuddee sifaatu salbiya juróom lañu muy alqidam lay jiite. alqidam moom mooy li alquran wax ne huwa al awwalu wal axir te awwal wal axir bi ko yonent bi ko yàlla bi ko yonent bi firi dafa wax ne allahumma anta al awwalu fa laysa qablaka shay wa anta al axiru fa laysa ba'daka shay. Sëriñ Tuubaa bi muy firi alqidamu dafa wax ni wa huwa qadiimun maa lahu bidaaya da ko cee ñambaas wa du baqaa'in maa lahu nihaaya mu tolloo ak firi ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo firi allahumma anta al awwalu fa laysa qablaka shay wa anta al axiru fa laysa ba'daka shay. kon al wujud mooy asifatu nafsi. sifaat salbiyaat yi juróom lañ mooy alqidam wal baqaau wal muxaalafa mooy jiitu gi yàlla jiitu lépp dara jiituwoo ko des ji muy des ba mujj lépp dara du ko des du ko féeti ginnaaw ak wuute gi mu wuute ak mbindeef yi ci lépp ak doyloo gi mu doyloo boppam ak wéet gi mu wéet ci ay jëfam ak i meloom. juróom yooyu mooy as sifaat as salbiya muy alqidamu wal baqaau wal muxaalafa wal qiyaamu bin nafsi wal waxdaaniya. ñetteel bi mooy ñetteelu xaaju ñaar fukk yooyu mu xaaj ñeenti xaaj ñetteelu xaaj bi mooy al maani. maani bu ñu ko waxee mooy ay melo la yoo xam ne dafa sax ci jëmmi suñu borom al qudra kàttan al iraada ak nameel xam-xam dund ak dégg ak gis ak wax. ay melo lañ yoo xam ne saa bu ñu saxee dafa am lu ñuy tekkiwaat mooy saa bu ñu nee jëmm ji qudra ni ci moom dafay tekki ni kon foofu qaadir. saa bu ñu nee iraada mi ngi ci moom dafay daal tekki ni foofu murid. bu ñu nee ilmu sifatul ilm mi ngi ci moom day tekki ni foofu aalim. kon juróom-ñaari melo yee muy maanawiyaat yi dañoo xaroo ci maani yi. kon tawhid boobu muy al iman nga teqantale ko ci ñaar fukki melo yooyu ñu war a fas te buñ ko fasee melo yi ca des yépp duggaat ci biir boobu tawhid moom la Sëriñ Tuubaa gën a saxal ci téere yi bari loolu nag lu mu koy baamtu moom melo yooyu dafa bari loolu mu koy baamtu ci biir xasida yi ndax am na xasida goo xam ne ni ngi ko tënk minal lawhil mahfuuz ni ngi ko tàmbalee si minni liman lahul wujud wal qidam hamdun wa shukrun wa taqabbal al xidam nafaa dul baqaa'i wal muxaalafa al abda dal xadima la muxaalafa. loolu xasida bi yéene boo xam ne sëriñ Mat Lamin Jóob daf ko nett di ci Irwaa un-Nadim wax ni benn bés dañoo toog ci béréb biñ doon binde nee na boobu maa ngi xalaat ci sama xel tontu lu may tontu ñaari malaayika yi ci bàmmeel ba xalaat boobu sax ma def ci aw bayit ci sama xel waaye génnewuma bayit bi ma ci xalaat ci sama xel mooy dama xalaat ni layta shi'ri maada yakunu jawaabi in ataani fii turbatil malakaan dama xalaat ci sama xel naan lu may tontu Munkar ak Nakiir ba def ci aw bayit woo xam dama ko bàyyi ci sama xel ni ak neexoon ma xam bu ñaari malaayka yi ñëwee ba fekk ma ci sama bàmmeel lu ma leen tontu. nee na ci biir boobu mi ngi taw am ku xuus ci taw bi ñëw taxaw ci bunt bi ni sëriñ bi dafa soxla kenn ci yéen nee na ki féete woon ci wetu bunt ba dem wujj ba mu demee sëriñ bi jox ko xaside gii mu tënkee minal lawhil mahfuuz te mooy tawxiid dajale na ko donte ñaar fukki melo la liñ soxla ci tawxiid lépp dafa daje ci biir loolu mu xam ne ko lii mooy tontul malaayka yi ci bàmmeel